nag mooy lu taxoon ñu def favori Zarko. waaw tout d'abord di féliciter Sa Thiès bu baax di encourager Zarko di ko ñaanal bu amee yeneen combat sunu borom may ko ci loolu te làmb ji bi yoon dafa nekk loo xamante ni jàpp naa ni ñu bari ñi doon wax dañoo seetaanutoon Zarko ak Sa Thiès bu njëkk ba xam nga bu ñu seetaanoon Zarko ak Sa Thiès bu njëkk ba danañ def attention ci li ñuy wax maanaam ñoom dañoo juger Sa Thiès Zarko ci làmbam yi mujj waaw làmbam yi mujj ak sañ-sañ bi muy demee léegi nag ñu xool Sa Thiès ak làmbam yi mujj wala ji daam nag maa dégg ak bàyyi waaw ci suuf lii laa wax bàyyi lii nga wax nii moom laa wax bàyyi ci suuf biñ jógee jëmee rajo ba waaw ma ne ko dañu gis Sa Thiès kii ravasé combat bi waaw Sa Thiès ñëw am tolof ñu voilà naan moom mag bi dañoo xuloo ñu jàpp ni amatul ginnaaw barki alors lii laa wax foofu la ñu gisee foofu la ñu gisee yëf yi jox kee favori waaw loolu moo tax ñu jox Zarko favori dem nañ sax ba jàpp ni munta ne mais boo seetaanee seen premier combat Zarko dafa wër ndomba Sa Thiès waaw bañ ñu jeex mënu koo daan waaw bañ ñu jeex na Sa Thiès daan ko te dem na ba wër ko ndomba yooyu comprendre nga yooyu Sa Thiès daan ko ok bi nga wëree ndomba waa Géejawaay jógoon nañ dem waaw ni jeex na yaa ngi dégg moo tax maanaam xamante nañ kii xam na ko mais Zarko jàppoon na ni moom xam nga nee na xale la et cetera expliqué na boobu xale la woon et cetera te ñoo maase wala moom sax est-ce que magul Sa Thiès waaw xam nga comprendre nga daal mais wax mës na wax loolu quoi daa ne boobu kii la woon waaye léegi comprendre nga ñu ne Zarko dafa respecté wutoon làmb dafa defutoon nii ak leen respecté woon na làmb yaa ngi dégg mais bi mu ñëwaatee def na 12 ans yàlla dogal ay mag lañ de ay mag lañ 12 ans bi loolu li Cheikh Bara doon wax rek ku ci ñuulalut doo ñëw làmb 12 ans boobu ak léegi te ba léegi nee nañ ay xale la léegi nee nañ ay xale la mais en tout cas léegi nag bi ñu dewee daje am na ñoo xam ne jugé nañ encore mooy biñ tegantee dënn am na ñu ne xoolal Sa Thiès gis nga ko ni mu tegee dënn kii Zarko ko ëpp doole mais gis nga dem bi ko Sa Thiès sànnee waaw da ko sànni mu daanu comprendre nga parce que ñoom sax ñoom ñoo tax Sa Thiès gën a wane dooleem comprendre nga parce que Sa Thiès ni mu daanee Zarko bu doon keneen du ko daa dootul bëree ak moom bi mu ko sànnee bu doon keneen day wax ne daan na ko mais dafa natt dooleem ba xam ni moo ko mën maanaam dafa am confiance ci boppam dafa ko wóolu maanaam boo seetee làmb ji da ngay dafa bëggoon a upp gémmiñu ñu doon wax waaw mais bu njëkk bi moom site la moom non site la bu doon keneen day wax ne daan naa ko arbitre na dem xooli day wax ne du bëri waat te bu arbitre demee da ko dañ koy wax ne ko daan nañ la mais mayaatul loolu sax sens boobu mais dafa continuer comprendre nga maanaam continuer bi c'est pour gis nga kon ni mu ko jàppee ni mu ko xëccee ak ni mu ko daanee da ngay yëg ni doole la Sa Thiès dafa bëggoon a prouver maanaam bëggut rek daan ko mais dafa bëgg a prouver Sénégal ne kii ngeen di wax ne dafa am doole maa ko ëpp doole loolu la ko wanaale maanaam moo tax daan bi yamut ci jël kese mais daf cee boole maanaam bu ma koy kii damay wax ne humiliation am na ci maanaam li nga doon jaay defe ne am nga doole amoo ko loolu la ko wan amoo ko wala maa la ko non moom Zarko am na doole moom waaw mais xam nga mbër amoo ko lañ lay wax quoi doole yenn kii mun koo daane nii même boo gisee Zarko ay entraînement mag yëpp da ngay gis ni force lay privilégié wane ni dafa bari doole léegi nag Sa Thiès démb loolu doole Zarko boobu la doon bëri waale da koy bëgg a wan ne ko maa la ëpp doole loolu la ko war quoi ma nekkul ni maa la dàq bëri yamut ci maa la dàq bëri kese quoi c'est que làmb ji boo ko yemalee ci maa la dàq bëri dafa am leneen looy perdre maanaam Sa Thiès yi dafa romb ci ay maa la dàq bëre mais dafa bëggoon a prouver Sénégalais yi démb ne maa ko ëpp doole bi technique bu bëre génn doole génn doole la ko wan quoi non technique bu bëre am na mais gis nga ni mu ko xëccee doole la ko jaar non mais am na yëkk fi dóor suuf Assane da ngay dem xool ji Sa Thiès Zarko nga xool Sa Thiès nees même site bi la
waaw maanaam fi saa téye waa ji démb ku mu fi téye bu la dugalee loosam bi da ngay dem ku ne am nga ngeem ñoom ñëpp am ngeem. non non mais Sa Thiès da ko bëtt tibb ko. dóor si suuf. non saa dafa man boobu ku mu ko def non non c'est que xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni dafa am yu bari xam nga Zarko maanaam ci biir signature contrat bi. xam nga Zarko nee na Sa Thiès pataaga. waaw maanaam foofu da ko bëgg a wax ne ko ni nga toll nii du doole. loolu la Sa Thiès doon bëre waale démb. du doole waaw. daf ko bëgg a wan ne ko la nga doon wax. maa la ëpp doole maanaam même bu ñuy tegantee dënd Zarko ni mu defoon nii. bañ ñaan tànk kii yeey mi ngi reculer gis nga Zarko reculer wut benn yoon. foofu doole la Zarko doon wan Sa Thiès ne ko maa la ëpp doole. léegi loolu moo nekkoon nag combat bi démb combat bi du daan kese. maanaam moo tax bi ko Sa Thiès sànnee mu daanu Sa Thiès loolu sax doyu ko. waaw parce que daf ne bu demee nii. mën nañu jiixi jaaxa sax sama digganteeg moom doole ba tey. il faut mu waaw sànni bi doole la mais gars yi mën nañu wax ne xam nga gars yi dañoo mën a lay laal nag lamb dañoo mën a lay ponkul mbër nga jàpp ko ni ko nii mu dem mais dañoo mën a lay dañ ñaan non Zarko doole jee ko daanaale bi muy dem nii xam nga nim ko yow gars yi lu ne daa fàq mën nañoo calculer ba ne doolee ma ko daan waaw daa fàq doole jaa topp doole Zarko ni mu entraîné doole jee ko daan mën nañoo wax loolu dëgg kay doole waaye jee ko léegi ñi doon wax naan booy kii day daan maanaam seetkat yooyu ñoom loo leen di yóbbante non seetkat yi wala da ngay dencal sa wàll bañ def victime net il faut ñu bàyyil bañ dem victime net li ñu def dencal bañ dem ca victime di net dinañ ci ñëw ñii ci waxoon ñëpp gis naa ci Salbendo mi nga xam ne moom it waroon naa noppalu ji moom ma nga ca moom tamit yor na ñaari yet nee na yet bi ak kap bi daal waaw ku ci am ab kii bu ñu ñemee yàlla rek yónnee ñu ko yónnee waale waaw ku ci am daal vidéo yooyu ñi ci wax ñëpp ku ñemee yàlla waaw ngeen ko 77 128 33 29 maa ngeen ko yónnee WhatsApp rek 128 33 29 ku ci gis ku ñemee yàlla rek 98 Assane 77 128 33 29 WhatsApp waaw ku ñemee yàlla ku ngeen gis rek yónnee leen ñu vidéo waar yi dinañ ci dikk insha allah léegi Assane dee ku ñemee yàlla ku ngeen gis ay Assane dañ leen la envoyé ñu concerné wut combat bi de yow ku ñemee yàlla koo gis rek envoyé ñu mën ngaa jot yeneen vidéo yoo xamante ne bi concerné wut combat ma ab chroniqueur ajjuma ba ajjuma ñii génn waaw ñii génn baax na ca